crédibilité ci hein ci business bi Fatbintou ala may ma ben instruit ou flow mu am lu ñu may entendant ñuy dugg ci organisation bi première dame quelqu'un mu ngi fi dé narul yomb marché grec à grec di jollé fune flow may ñu ko ci digg bi may Yeah. Okay. Yeah. Hey, yo, my deaf to hip hop. Nigga shit is out the big for my deaf to hip hop. Nell and my deaf to my deaf to hip hop. Nigga shit is out the big for my deaf to hip hop. Nell and my. Hey, yo, my deaf to hip hop. Nigga shit is out the big for my deaf to hip hop. Nell and my. Deaf to Yeah. Hey yo, slam jam combat, the niggas wow nakawar. Bidu twerk lili de excite jarul holivar. Call me flow, that's my name. This kill be ben la dunyar. Sa rapper duma gis badap ma membu defon. Hey yo, sa MC rabul. De khaste sap na deram gajo. Man kuma te kumuma niku gelam wan. Love fuck, amay saga no. Jumbo na kolegi. Sa papu daf may bege fumu gis like my selfie. Arme pare dekil classic bi call be one pack. So pare nanga yo, me bul fate indale two pack. Jarul gaslu deep, Mikey nyaw gel sa throne. Man MC duma team, membu sa kon la fit drone. Allo sapper, mangi takku wax ma lu may fay. Fuck Bill Gates bet nanguna li dara du ko fay. Boy rap ñu yak rythme rap bi rakal. Tasu yengal tat ni ko app ni ko Shakira. Man ak boy tangoru safara ak Zadida. Coupe sexere sen soppi len ay aida. Check it. Yeah. Yeah, hey yo, burn, kakani burn, talent bay, fuck dundu, fond, formo ak fond, flow bi di fuck dundu, so, same song, sapi di sous, ma sepi sorti souf, ko sampu na suli, suny ko se king. Yo, ci sen bi my sap, sa paral, fast bi de labali, kol tel sa nyetelu, la ruche sa souf tank yi, tak tak, Mikey tal tatu tapeti, tangal fi, tange nyu tamu, topu tang asu ci buzzu, Mikey tangal fi, tek tank fi, nek messi, nyu def defli, ma defli, lu desli, harko ci projet bi. Kumos dolly like dolly, ma dolly, so ci sen zombie, flow MC man na rap, CC se kolom, yo, ma def ci hip hop, nigga shit is out the big for ma def ci hip hop, nelen. Hey yo, ma def ci hip hop, nigga shit is out the big for ma def ci hip hop, nelen ma. Nyo boku benn way me boku ñu fuñu jëm rapper yi bari nañ me sokku duggu blan ci gën la ta combat bari yepp tous ku ne di baku me ñepp xam nañ yi balla bi lay du borom yaawu Chris man la bal me Messi amna don bo geje deg rap la ma gene good I song hep to the hop matamu classic rap from 02 ero bet to make me clap it's real motherfucking rap man on my dab yeah Yo, comme conteneur bi sa kër lañ ko wacce. Oh, oui, madame. Conteneur, Fatih, conteneur bi nga wacce kër way di, muy sol, té di sol, bu ñuy tëdd sol, bu ñëwé sol, hôtel ñu wax ci. Maximum de respect à toi, Flo, comme niñ koy waxé rek. Nice. À chaque fois que way di période galsen hip hop awards indi ñu ay éléments, service ñu ay éléments lañuy doon. Lan moy nek ce mot de la fin? Bon, mot de la fin, di remercier way di bu baax, xam, diko ñaanal guddu fan wër ak wërlé. Donc événement bu ci djublu yalla na ci yalla def succès donc radio bi télé bi aussi tamit xam nga yalla na ci am ay succès yu bari ci top di bégué wa Kolda bu baaxa baaxa man yeen la am donc ñew leen ngeen japp ci affaire bi en tout cas merci xamna ni ñun ñep la 12 dañuy xam naka ak fan la kawé setu voilà il a sorti setu même chef mi ngi kay wadjal yaangi wadjal donc di wax ñun tam ñu ngi kay wadjal di wax ñepp nañ ko xal ala fal bintou est-ce que mëna am ben rendez-vous le 2 janvier inshallah à Kolda pour un big show gars yépp ñew leen ñu téwé ko inshallah 2 janvier waaw merci flo waam lo da ngay ñew lool kay day am yeah merci beaucoup flo ala est-ce que mëna am ben manji encore yep pour manji sopu yonan ti ba nopi ti ngat zezi est ce gam yalla mën na feñ rek ci julli té ma nek julli rek baña xoccho ci tariya serigne bi amna dara way xamul dara bari na tali
be te ken monu ci fatia rew mi amna ñu am te ken du joxe adiya yeru ñu député dem assemblé top di sagante bari nañu jappul ci ngor gi amu ñu anivé est ce que jité rew jarna tax nga tour dere sengol tuuf maki wat ñom la jabot gi tedd fi le sénégal ku falu lek ba reg gedd jox say mbokk lek des salvador xamul gedd bu ne gu 10 ans xam gor a bazas fu ne lañi lalante legi sans mariage legi gor tek na cheveux li solba gor di say a gor mané doma ramga legi gor di tek cheveux di solba digen bi say ak digen doma ramga legi gor di tek cheveux di solba digen bi say ak digen doma ramga gor ci yeuy defay bari ba nga xamantene dafa sax jour ñu dakh lén lén wala lolu baaxu gor ci gën baaxu day yak société bi. Savez-vous que l'éducation à la sexualité, dont nous allons parler, est prévue dès la maternelle par le ministère de l'Éducation nationale ? Son bi mo cool ci suñu policier ki waron ar askan bi legi moy assassiné gis nañu am doctorat té amuñu passu ba kon est ce que war nga joy sulla yalla xagne ba li yalla def moy li gën gor de warul sacc ñi gëna fecc safara moy ñi fi gëna tacc.